نعم المجزل هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع هو الجميل المجمل ملك له شق وغرب وحده وكان بر وبحر يكمل وجه له متوجه بالمصطفى وبأهل بدن رفقتي من كملون وأنا من ذوق عداه عليهم وعلى رفيقهم الذي يتطفلون ضعيف يرتجي بهم القراء لمن يكرم من يشاء ويبجل ولتأن لهو ولا مدبرا لله بالقرآن نعم المنزل أرغبه بخدمة الماح النبيك وجل من أمه لا يعزل عبد الله يسوق لي ما أشتهي وعليه جل جلاله أتوكل نايت ورضيت عنه وأرتجي ويعطي عنده قد يفضل قبل المنى وعلى الوصية صليا يا من يقدم من يشاء ويفضل قبل المنى وعلى الوصية صليا يا من يقدم من يشاء ويفضل قبل المنى وعلى الوصية صليا يا من يقدم من يشاء ويفضل سبحان ربك والحمد لله رب العالمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جولي في داجي دي بوكي طالبي ما ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ki fi nekkee jataayu Serigne Touba ak jataayu Serigne Bassirou bii ma nekk noo ngi koy sant bu baax te di ñaan ngeen sant leen ko te di ñaan ngeen sant leenu ko ndax liggéey bi fii mu àgg ginnaaw yàlla ci loxoom la ko jaarale ndax ca nekku baayam Serigne Bassirou la doonoon dara ci téere bi ànd ca ak baayam ba baayam wàccub liggéey Cheikh Mouhamadoul Moustapha Bachir jiite kër gi ak li ci aju lépp mu yëkkati téere bi teg ko ci loxoom mu yore ko ba fii ma toog téere bi wàcc ko moo yor lépp ba mu demee ba nga xam ne addinaa ngi diis ak wér a mayatu ko ci jataay bi mu woo Serigne Abdoul Hakim teg ko ci loxoom tubaarkàlla mu yor ko ngeen jaar rafeti yorin ba mu demee ba mu soob sunu borom def li muy def nu nekk fi maag Serigne Ishaq ne nañu ko yoral téere bi nekkal ko fi ni ko Serigne Abdoul Hakim nekke woon bu ma fi nekkee nun ñaar ñëpp sunu fi nekkee ma toogal ko fii ci jataayam Serigne Ishaq toogal ko ci téere bi sunu borom di may ndimbal sax nu ànd liggéey bi lépp ba ak Serigne Touba fekk ko fi mu xam ne ñaari liggéey yi dis na gann te fasul yéene benn liggéey faset ci mu woowaat ma ne ma léegi kat njaaree ma ngi téere baa ngi say rakka ngi say doom a ngi nu ànd liggéey bi Serigne Ishaq moom moo féetewoo jëmmi téere bi ak i doomam ma nekkal sëriñ bi ci biir kër gi ak njaboot gi liggéey bi di dox Serigne Mountakha noo ngi koy doolee sant di ko sant ci jiite gi mu nu jiite ci yoonu Serigne Touba dinu ci gindi dinu ci dimbali na baayam yu baax ya daan def alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na gën a yàgg ñu ñëw nag ci yéen bokki taalibe yi li wolof naa lu jib njaaga te yéenay njaag yéen la ndax liggéey bi
bu dee dox ci yéen lay doxee ndax ci seen i jëmm lay doxee ci seen i alal lay doxee ci seen i pas-pas lay doxee mboolem mbooloo mi ñi fi nekk ñëpp ñii teew nañu teewal nañu seen alal xarawlu nañ bay dégg njàng mi bu baax a baax ñi ci des ñëpp itam ña teewut ña teewal nañ leen tey teewal nañu boole ci liggéey bi di dox ba agsi fii yàlla ak taalibe yi rek a tax ci biir liggéey bi gone yi nga xam ne ñoo ne ci biir liggéey bi di taxawu liggéey bi di gone taalibe yor seeni laxasaay nekk ci bunt bi di taxawu mbooloo mi di leen jekkal bu baax alhamdulilahi rabbil alamin mbooloo mi déggal nañu leen nañ ko xam bu bëree wér a wér ñu ngi ñaan sëñ Tuubaa rek mu dolli leen ngëneel ak i xéewal gannaaw loolu nag bokk yi nga xam ne ñoo yor seeni jumtuwaay dikk di fi taatan ay xéewal ñii ñooy wan ña sori ñooy déggalit ña sori ñooy tasaare it ba mu tasaaroo ci àddina bi loolu lépp ab liggéey la boo xam ne sëriñ bi lañ koy liggéeyal yal na leen ci yàlla fay seeni yéene di sant jullit yépp nag di sant suñ mbokkum gouverneur mii di Ibrahima Fall ndax moo yilif tund wi su woote woon it dañ koy wuy waaye lam am ci waxtoom nga xam ne moo ko moomal boppam dafa dikk teew si ko fii ngir di wut lu baax moom itamit ak dib taalibe itam teg ci yal na yàlla dolli ko cant gi yaatu na lool ndax suñu doomi bopp ji sax muy sëriñ Moustapha Mbacke mii na xam ne ngeen xam ne ma xam ne nee na man ma xam ne yéen it ngeen xam ne mi ngi liggéeyal Cheikh Moustapha ci yoonu murit liggéey bu rëy ànd kooki maamam ànd kooki baayam yàlla na gën a yàgg ci darajey sëñ Touba ginnaaw bi loolu wee ñu dikk nag suñu rakk bopp yi nga xam ne ñooy borom liggéey bi muy waa kër Sëriñ Fallu ci njiital Sëriñ Abo Mbàkke mi ak rakkam yi mu àndal ñoom day liggéey ba nga xam ne seen mag ja sosoon na ko ci seen baay ba di Sëriñ Basiru muy weeru koor wu jot bu bis bi dikkee mu teewal fi boppam ànd koog moom ba Sëriñ Basiru wàccub liggéey mu ànd koog Sëriñ Moustapha Basiru mu doxe doxin woowee ba mu wàccub liggéey la ca Sëriñ Muntaxa am ci xilaafaam la ca Sëriñ Muntaxa am ci xilaafaam la ko ca fekk jox nañ ko teew na fii teew na fi tey sëñ Touba boole ci ñii ne sëñ Abo ñoom nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax de fa seen mag tegoon seen tànk ba fa seen mag ja tegoon tànkam ba fa mu ko teggee fa lañ ko teg jëm kaw waxtu wu nekk seen jëf ci kër gi ak seen pas-pas ci kër gi dafa yokk bu baax noo ngi leen di sant bu baax nag tey sant nag mboolem mbokki jegeñaale yi fi doon dikk yépp te mënuñoo teew ñuy ñaan yàlla sunu borom Sëriñ Abo nga ñaanal mbooloo mi ci sa darajay maam ci sa darajay baay ak xaas di leen yàlla jox te yàlla leen ko joxal boppam mu réew mi na am jàmm jàmm ji yaatu lool na beew lool lu fi yënd yàlla bu mu saxar lu fi saxar yàlla bu mu tàkk suñ borom mbuur malaanum jàmm ci àddina sépp jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal tox amin na ñëpp tàllal tox amin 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 dégloo ñu dégloo ak dégloo ak dégloo nee na daa am loo xam ne moom laa waroon a jiital ñu dégloo
suñ xemmem teefu bopp ak pasteef bi moo tax ma jël ko mooy ñetti jàmbaar yi nga xam ne ñoo yore téere bi di ko jàng tàmbalee ci Serigne Gadiaga Ablaye Diakhoumpa Mountakha Gueye ñooy seen njiit bañ ko tàmbalee ba nëgëni si ñeent fukki at yi tegal na mos ta jël lépp nag